comme si que après également élection présidentielle. faut pas être naïf dans le champ politique. Barthélémy n'est pas différent de Sonko comme Sonko n'est pas différent. Gis nga en politique quand ces gens-là arrivent à ce niveau de responsabilité-là, c'est les mêmes personnes. C'est des fauves politiques, ils fonctionnent à l'instinct. Seen intérêt la ñuy topp seen intérêt individuel la ñuy topp xam nga lu ma wax seen calcul politique la ñuy topp. C'est ce qu'a fait Barth au sein de Taxawu. mais Barth schéma am la doxal parce que peut-être qu'il a des ambitions wax na leen ko ne woon na il donne rendez-vous en 2029 peut-être et c'est légitime qu'il ait cette ambition là parce que parcours politique am may na ko mu am ambition mais quand tu viens publiquement. Est-ce que ça vous plaît? C'est pas une question que ça me plaît. Non, waaw mais parce que par rapport à ses positions appréciation yi ngay joxe aussi. man sa carrière politique ak ambition man dama la nangul sa ay ambition man xam laa dul nangul. déedéet nga toog nga ni tête de liste nga toog nga jàkkaarloo nga ni Sénégalais yi man tête de liste laa woon mais mosuma am intention siéger assemblée benn. nga gëstu nga ni Massamba Bële il fera un bon député après nga ni xam naa li ngeen bëgg sama mairie ngeen bëgg du ma ko nangu ça veut dire quoi ça veut dire que yow sa ambition sa mandat sa mairie amoon na la solo mais mandat yi jàmbur téyoon amul la solo moo tax pare nga pour jox ko ay jàmbur man ni ma la nangulee sa ambition danga may nangul sama ambition da nga am ambition dama am ambition maintenant cadre bi ñu bokk moo war garantir équité boobu pour que sa ambition yow bañ nërmel samay bos xam la parce que combat bi mu waroon may taxaw ak taxawaay bi mu waroon am taxaw assemblée am naa ko man ak samay morom donc tes ambitions ne passent pas au-dessus des miens ni nga amee parcours politique liggéey politique ba war a am ambition noonu laa war a et je pense que y a une double légitimité yéen da ngeen bokk ci génération bi ànd Khalifa Sall nekk maire en 2009 waaw yow Barthélémy Dias Bamba Fall Babacar Mbengue vous tous vous êtes maire depuis 15 ans c'est votre légitimité waaw électoral ci diggante bi am nga fi député ba tey xëy na ci génération bi yaa nekk maire de Dakar mais nous aussi Khalifa a eu un deuxième mandat a eu un bilan c'est les jeunes qui ont accepté de venir travailler avec lui à la mairie liggéey ko dem am base ba takk ndomba tànk comme yow tu as ta légitimité dans le combat nous avons la nôtre dans le combat que chacun respecte les ambitions des uns et des autres à partir du moment où yow nekk nga dans une position où c'est toi qui fais tes choix nangul naa la ko mon frère man sama xarit nga sama frère nga mais à partir du moment où dem nga ba mu jeex na j'ai le droit de prendre mes responsabilités et de dire à partir de maintenant man mun naa bokk ci benn formation politique porter ay combat am xeex ko dégg ci lu ne su may waaj a dégg ci lu ne ba heure redistribution egsi nga ni man pour ma am doole il faut ma dem jëli ay jàmbur ñu ñëw ak noo ko mën tuddee j'ai le droit de me dire écoute je n'ai pas été à la table de négociation parce que dafa am ko ma jiital et ki ma dem foofu il m'a pas garanti à la hauteur de mes combats kooku Abba Mbaye lay wuyoo Assane Mesre moom daal jàpp na ni daal njaaxale la am ak njàqare ci ngóor si bu mu demee ba nekk tête de liste coalition bi te fas yéene moom siège ca assemblée nationale ñaareel bi nee na ay ambition bi suul foofu le ca nekkub maire yi ab maire waaw néew xam-xam ku néew Bart gàtt gis-gis Eva mi Bart Eva mi Eva waaw Abba mi dafa néew xam-xam gàtt gis-gis bismillah moom day taggam day xas bismillah bu nee Barthélémy Dias moo doon tête de liste waaye nungutoon a dem ensemble da koo taggam da koo xas waaw loolu da nga koy jàngat da ngay jàngat da koo tagg da ko tagg lu ci tagg wi lu ci tagg mooy Barthélémy Dias doon na tête de liste ñu fal ko mu war a dem ensemble mu daal dem joxe poste ba Pape Djibril daal dem toog ci biti loolu tagg la non dañ koo génne de waaw waaye moom gis nga moom da koo tagg laax moom da koo jubloo xas mais da ko see tagg luy tagg wi maanaam joxe gi mu ko joxe waaw lim nii lu tax mu dem campagne bañ fal ko nu nguute dem ensemble waaw non da ko déggoon moo ko ci Pam Ngañ daane du dem ensemble ci kii bi waaw moom da ko waxoon mais nag da ko waxoon mais nag li mujje la war a xool ba xam dana dem wala du dem te bu fekkee xam na politique Ousmane Sonko tête de liste la woon dafa génn ñeneen ak ñeneen dañ koy def dañuy génn il faut que mu xam politique te bàyyi politique bu yàgg bii muy politique moom Abba mi politique bu yàgg lay politique bu yàgg lay politique kii bu doon président Macky Sall la fi nekk xuloog Barthélémy Dias buy nopp émission mu koy woo ni ko loo bëgg mu ne ko dooleel ma ndar ma jël mairie ba waaw moom Abba waaw dooleel ma ndar ma jël mairie ba ndax ndar maa ngi fay def lu ne maa ngi koy daaj mënu maa fexe ba doon jël mairie bu ndar te loolu lañ mooy sama yitte ay ñoom Cheikh Bamba Dièye politique bu yàgg la waaw loolu la pour nga gis ñaari nit ñu xaw a réeroo nga jàpp ni ñii dañoo Barthélémy Dias gouvernement bi dañuy réeroo nga ne xaaral ma dal ci kaw Barthélémy Dias ndax gouvernement bi woo ma dem ànd jeeg ñoom ñu dooleel ma jël mairie bu ndar loolu xewi na ndar buñ demee ba fay jàppale kenn ku bokk Pastef ku wér lay doon te dëkk ndar kon nga jàpp ne day def calendrier Pastef calendrier lay def te ñuy calendrier wuñ na dem ànd ak ñi ko yàlla booleel mu ànd ak ñoom te xam ne tracement mënu fee am
munta neexal bu daloon ci kaw Khalifa Sall sax du tax waa Pastef accepté ko mu dugg Pastef. Assane loolu Pastef pour am xam-xam la ñuy xaar. waaw amul xam-xam am xam-xam mooy ñi nga àndaloon nga leen di xas te lépp lu ñuy def yaa ngi ñoom ko ànd. mais ñaawul loolu rek waaye bu ñu amul xam-xam non loolu du xam-xam sooy bu lu xam-xam bu fekkoon ne xam-xam la day génn wax ci zircon bi génn wax ci gaz bii génn wax ci pétrole bii génn wax ci mbay meek sàmm gi génn wax ci gouvernement bi ñu tegeeg léegi ñaata pas lañ jéggi. est-ce que laaj nañ ko ci Assane kii ko moom dañ koy wax buñ la éviter da nga naan ko man kat ñëwuma fa pour xas ay nit ñëwuma pour ping pong dama faa ñëw pour waxtaan xam-xam ndax réew mi dañoo toll ci waxtaane xam-xam mais boo ñëwee naan Barthélémy Dias moo waxoon ensemble dafay dem waaye demu fa Barthélémy Dias mairie bi nii waaye bu mu demee mairie ba waaye nii moo affaire yooyu man sax dépassé naa ko moom mu nekk ci mooy ci ngarante nii na dem wax ak nit ñi xam-xam te xam ne mënut a fexe ba jot ci mairie bu Ndar. non Assane ay waxam bu ci dugal lu mu ci mais mairie bu Ndar lay lijjanti di. non yaa ci dugal xamante ne. yéen ñaar waaw mairie bu Ndar lay lijjanti te yaakaar na ne bu fekkee ke leen déy naa ñi ba xaw a jubóog ñoom xam nga Pastef ñaare boo demee ànd ak ñoom day gën a baax mais boo ànd ak ñoom it fexee la jubóog ñoom. bañ leen a sànni xeex. waaw boo jubóog ñoom gars yi dañ na gars yi kii kat ci ñun la bokk. ok ci ñun la bokk jéem laa woteel mais kenn du ko woteel sa mairie bu Ndar. Pastef bu ñu demee waaw Assane yow it nag. kenn du ko fa woteel. kuy def Assane yow léegi si da nga cee dégg mairie non non koo xam ne da ngay léegi xaaral yow yaa ngi xas Aba ci na bàyyi xas mais yow ndax li ma la jox da nga cee dégg mairie Ndar. mairie laa dégg. non Ndar bu Ndar. mairie rek la wax. déedéet man fii dañu moom gis-gisu. mairie diglu rek waa xaaral rek sama waa ji man lu mu si tudd du ma ko si tudd. waa diglu rek dama ne gis-gisam la wax weesuwut nekk maire. waaw moom it maire ko yitteel moom it moo tudd maire ko yitteel Ndar. mais xam nga sujet bi moom jàngatoo da ngay xas. te Ndar daj na fa lu nekk waa Ndar ni ko ñun mënuñu laa woteel. li ngay aaye ci sujet bi moom nga def. déedéet man xaste wu ma de damaa xam lam daj Ndar. mais lii xaste la. lam daj Ndar Khalifa Sall dooleel na ko lu mu man lépp gars yi nanguwuñ ko woteel. 1% sax du ko am. bureau de wotam dañ ko fay gagné. ca Ndar waaw kooku nag bu jàppee ne Khalifa mënul tu ko dara Barthélémy Dias mënul tu ko dara naa dem Pastef ndax ma gagné sama bureau de wot bu demee bureau de wotam mënu koo gagné na dem Pastef wala mu kii dee leen waa Pastef am na ñu leen kaasal am na ñu leen waxal dal ci kaw Barthélémy Dias taxut Jomaay wala taxut Sonko wala nañ xeex sax buñ manee ñoom la rek. waaye daal nit ki boo ànd ak nit. da ngay def yëfi nit nañ def yëfi nit. lii muy def nii di yëfi nit saa bu génnee di tiire ci kaw koo xamante ni lijjantiwu la. waaw mais man dama gis ne Aba bi mu commencé di wax xalaatam ci Bart ci nga ko commencé attaqué. non Assane xaaral rek Assane. dafa ndànk rek waa diglu rek Assane. bi mu dal ci kaw Sonko lam doon dale ci kaw Sonko xam nga xas na fi Sonko man jël naa la émission seen xalaat. ngay lim ay kàngam ci biir taxaw ba Aba xaaral diglu ma rek. soo bëggee andil ma émission boobu diglu rek Assane waa xaaral rek CGCB émission njuumte boobu du ma ko def njuumte boobu. Abba mi dinaa njuumte bu rëy boobu du ma ko def sooy loolu njuumte bu rëy la. waa diglu Abba borom xam-xam. loolu musuma ko wax moom. waa diglu rek musuma dégg mu wax xam-xam. waa diglu Assane. déedéet loolu CGCB yow. bi ngay lip waa Khalifa Sall yi. Abba mii man dégg naa élément boo ko doon waxee ak njàmbaaram ak taxawaayam ci Khalifa. si ensemble boobu sax da nga ni maanaam taxawaayam ci Khalifa Ababacar Sall dafa rafet. non booba xam nga lan la mooy bi mu dalee si kaw Sonko. moo taxoon nga tagg. waaw xam nga moom day dal ci kaw yi nit rek. ala dégg man bi mu taxawee ensemble dal ci kaw Sonko xuus ci kaw Sonko lu ne mu yàq ko. nga ne ko jërëjëf. ma ne ko lii de ak njàmbaar la. waaye léegi bu dalee ci léegi nag mu kon yaakaar ni dal ci kaw nit mooy njàmbaar ma ne ko arrête lii du liggéey dal ci kaw nit du liggéey. da nga ko recadré. waaw dama ko recadré joxe hélas. maanaam bi xale bi waaj dee dal ci ñoom Sonko boobu saa yi da koy tàcc naan ko yaa ngi ci yoon wa léegi nag bi mu la turlee woon nag mu ni ko nag arrête mi ngi noonu alaaji Abba Mbaye moo waa ji ñoo bokkoon ay lang daan bokk table ak yëpp xëy na mën naa mu xam ko nu ko Assane xamewul wala nu ñu ko xamewul am na loo xam nag wax na ko ñun ñëpp a teg suñu bët mooy nan ngay nekkee tête de liste pare ni doo siège ci assemblée nationale beneen bi nag li mu wax moom mbiri boppam la mooy daal ay ambition weesuwul nekk maire. waaw xam nga Abba dafa démarré mu ne ci politique mu ne ku mel ni Sonko ay parti yëpp benn lañ ñoo yem bu ñu demee ba tollu fenn ci politique instinct la ñuy demee maanaam mooy li rabu àll yi di doxalee rek maanaam ku jekk sa morom fàdd ak ku mën a téq sa morom téq mooy instinct bi nga xamante ni moom la wax ni noonu la ñuy doxalee waaw xam nga ñoom ñi génn ci seen école politique yooyu loolu lañ jàng parce que ñoom ñi ngi jàng li Machiavel wax ñoom ci la ñuy sukkandiku seen wàllu politique maanaam ñoom seen yoon ci amitié boo ko gëmee yow yaa ko gëm mais ñoom gëmuñu ko
maanaam seeni intérêt mooy li nga xam ni moom la ñuy yittewoo. maanaam tey mën nañoo nekk ak Assane xarit. waaye dañuy jariñoo xaritoo googu sans dépend ci xaritoo googu lu mu leen mën a jural mais ñoom seen bopp rek lañ ciy gis. pare nañ pour sacrifier la ci moment bu ne. comprendre nga pare nañ aussi tamit pour di manipuler peuple ak askan ci dig leen di leen jox ay promesse parce que Abdoulaye Wade mosoon na wax ne promesse électorale ki koy gëm la concerné. maanaam ñoom ci loolu ñu jàng noonu waa ji loolu la leen jàngal Machiavel moom daf leen